Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. sunu waxtaan ak yéen tey kàddu yu gàtt lay doon jëm ci d'abord bi jiitu ministre bu ñuy wax Moustapha Guirassy moom lañu wax ne fa yëkkati ay kàddu déglu naa kàddu ya ci jamono bu ñu doon jox ay xale ay ngañaay yoo xam ni am nañ ko ci seenub taxawaay ci wàllu njàng mi. mu am xale bu mu doon waxanteel ne ko yow sa yaay lu muy liggéey mu ne ko sama yaay jàngalekat la, sama papa agent de sécurité, defe naa noonu la ko waxee, mooy ñooñu di garder. ministre bi di wax ne ko simple enseignant mooy jàngalekat dong. ba mu ko kàddu yee jibee boobaak léegi dëkk baa ngi riir ci li mu wax. léeg-léeg mu am wax yoo xam ni jar na taxaw, ndax da ngay comprendre ni loola mënta nekk lu woyof, ndax ka koy wax da cay jublu, walla mu ñàkk caa jublu mu nekk lu dëng loo xam ne waree su caa noppi. am na ñuy wax loo xam ne dëng-dëng ba ñoo ko ci jublu, am na ñoo xam ne ñay wax dëng na waaye jubluwuñu ko ca. ñoom ñaar ñëpp kenn nga ci dul bàyyi mu jàll, danga ci war a àddu. waaye su fekkee ne nag nit ki dafa juum, loolu tubaab di wax lapsus, làmmiñam da koo rëcc, walla boog nga war a mën a génnee ci waxam nu muy sete, loola danga cay góorgóorlu. mooy la Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu waxoon, wutalal sa mbokk lay ba mu am juróom-ñaar fukk ci ay lay. wax na nangam wala def na nangam, nga ne xëy na nangam a tax, ñu ne la déedéet du nangam jooju di nangam, ne kon xam naa nangam a tax, toppoo ko noonu. nee na bala ngay am juróom-ñaar fukki lay ragg ab deram. kàddu yi nga xam ne moom la ministre bi yëkkati ci cadre bi mu ko yëkkatee ak ni mu ko doon waxee, ku ne xam na ni ñemewul moom ministre bi, rawatina di ministre de l'enseignement, nekk ci cadre bu ay enseignant nekk, ay élèves nekk fa, ay parents d'élèves nekk fa, muy xas ay enseignant ak di leen tuutal. loolu xel nanguwu ko, loolu xel nanguwu ko. ay nit nekk ci say surga, yàlla dogal ko di sa njaboot, ñoom ñëpp parents yeeg xale yeeg jàngalekat yi ñëpp di say njaboot. kon baat boobu mu génnee jartu ñot di jëm fenn. te la mu ca jublu nag xawma la ca xelam, waaye nag xam nañu déggug wax. la mu ca jublu mooy day wone ni xale bi, malgré ses moyens, les moyens limités de ses parents, ay waajuram xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw ni mu war a jote seen ginnaaw, waaye teewul fexe nañ ba seen doom ñu taxawu ko ci yar ak ci jàng ba mu mën a am raaya, am ab décoration, amub neexal. nga xam ne nekkul xale boo xam ne bi condition ya muy dund xëy na jàppandal na ba mu war a mën a nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo raw ci xale yi réew mi. wax ji loolu la wund. waaye nag ci biir wax ji it moom Moustapha di ministre de l'enseignement waroon na nag bokk kon ci xeexam mu taxaw ngir enseignant yooyu nga xam ne ñoom la xam ni seen salaire, wax na ko ci biir wax ji, passé wul 200-300 000. mu fexe ba enseignant yooyu kon seen condition mu xeex ci diirub li muy nekk ministre de l'enseignement, mu xeex ba enseignant yooyu seenug dund soppiku ci salaire yi nga xam ne moom lañ leen di jox. kon loolu combat la waroon a doon.
waaye wërta doon ay wax rek nag yuy dem ba nga fa jugee guddi googu nga xam ne moom nga jëkk a jugee ci bërëb boobu wër ngaa tàmbali nag yow di gaaral loolu président de la république ànd ak syndicat yi ngeen jóg xeex ba sa enseignant yooyu nga xam ne ñoom ñoo am ndam ba xale yooyu melokaan boobu ñu gën a améliorer seenu nekkin waaye itam ñu gën góorgóorlu ci la doon xew bu jëkk collège boo fa tàmbalee collège wala lycée dañ daan am bourse yamul ci bourse dañ daan internat man at ma jëkkee dem lycée Faidherbe seconde at moom lañ ko supprimer amoon naa fa sama xarit boobu duma ko fàtte mukk ndax taxawaay ba mu amoon ci man moom amoon na bourse ba pare internet woon ñu koy wax Ibrahima Gissé ma nga dëkkoon ca Saalum boori Sadio wala yu mel noonu boor yooyu la dëkkoon xam naa ku ko xam te dégg sama vidéo bi jottalil ma ko sama nuyoo Ibrahima Gissé at moomu man awma bourse nekkuma internat ba ci paas bi nga xam ne dañ ko doon paas di jóge ci seeni internat bu vacances jotee dañ leen ko daan jox kenn ku ci nekk fa nga dëkk kéemtalaay lu tolloog lu yóbbu foofa booba Lobat Fall moo yore woon oto yi daan jële marché ba moo ko gañe woon di jële xale yi Louga wala Thiès wala boog foo ñu mën a nekk te am bourse ñu yóbbu leen ba fa ñu dëkk am na yu ca daan xew yu bon nag yu bon mi ngi mel na tey ci ñun jox xale yi ay ticket wëlbati ko di ko jëndaat amoon na moo tax fa mu mujj sax ci wàllu àddina xaw ma kan la bett waaye man bettuma parce que xam naa ne àq ja mu doon gàddu ca loolee li may wax nag du caageenu dama ko yàq wala waaye lu réel la ku ko weddi laaj ko ñi tolloo woon ak jamono jooju ñu jox xale bi ticket bu ko war a yóbbu Tamba nga ñëw jënd ko ci moom mu jox ko xaalis ci njëg gu bon goo xam ne gi tolloowul ak paasub Tamba boo demee gare routière yooyu ay mbir la woon yu ci daan xew bref loolu sax du woon wax ji kon lii wax ji mooy lu tax duñu delluwaat xale yi nekk ci collège yi te nekk ay cas sociaux ñu taxawu leen may leen i bourse pourquoi bourse jeex ci collège yi ak lycée yi pourquoi loolu mooy wax ji dañ daan nekk ci collège yi ñu internet ñu dindi internat te dindi ga dul lenn lu dul bon ci jamonoy Abdou Diouf la woon internat waroon na mën a continuer ndax cas sociaux yaa ngi fi tey la fi gën a bari sax par rapport ak te parce que population Sénégal ci jooju jamono ñu ngi woon xëy na ci 4 millions d'habitants bu baree bari 6 millions d'habitants tey ñu ngi ci 19-20 millions d'habitants kon kay tey la ñu gën a soxla te réew mi tey la gën a ndóol par rapport ak booba kon monsieur le ministre loolu loo war a lijjanti la bokk na ci sa ay défis yi nga war a lijjanti bokk na ci ministre de l'enseignement kon ubbi naa buntu yow tamit ngir soo ko déggee ku ko jot na ma ko jottalil ñu wax ci loolu ñi fi jaar ñëpp muy Macky Sall muy Ablaye Wade muy ku mu mën a doon lijjantiwuñu loolu li ñuy def daal mooy def seen ay école d'excellence lijjanti nañ fay demee yóbbu ci seeni doom looloo fi ne di li ciy xewit am na lu ciy xew loo xam ni ñëpp xam nañ ko ci formation école d'excellence yooyu xam ngeen ko ñu jóge foofu quota sécuritaire lii xew ci enseignement bi du lenn lu dul quota sécuritaire état bi am ci responsabilité mooy premier responsable parce que moo doon organiser concours yooyu nga organiser concours jël ay enseignants ab lim bi nga ci soxla jëluloo liste d'attente toog ba mu neex la nga ne dañuy def quota sécuritaire lu bone noonu mësul am ci àddina ci menn réew Sénégal la ma sa xewee li may wax xam ngeen ko ñëpp am seen quota ay ministre am seen quota directeurs yi am seen i quota après syndicalistes yi am seen i quota ñoom syndicalistes yi nga xam ne ñoo waroon a xeex loolu amoon nañuy quota noonu la ñu rayee
enseignement bi ba fi ñu toll nii xale bu ci génn di briller da ngay doon prodige maanaam kéemtaan ngay doon parce que njàng mi mais su ja enseignant yi ci nekk baaxuñu ku ci mën a def sujet verbe complément amul ñëpp curriculum ak lu ne dugg nañ ci lu ne pour jagalaat enseignement bi dootul jagati dootul xanaa beneen Sénégal bii Sénégal jeex beneen Sénégal amaat waxoon naa ko fi xanaa ñu àbb Gàmbi jël Gambien yi indi Sénégal dem yóbbu yeneen i sénégalais yu bees foofa wala ñu seet benn île boo xam ne bii mën nañ faa créer beneen raasu sénégalais ñu judd fa yaru fa màgge fa ñuy toppatoo leen balaa mag ñii di dee fekk boobu ñii génération bi ñu fexe ba génération booba ñu indi créer ci île boobee ak valeur yu démb ya ak jikko yu démb ya ak niveau yu démb ya ñu indiwaat ko implanté ko Sénégal ñoo ñu màgg xëy na loolu mooy changer lii du changer gasi nous sommes dans une malédiction forme de malédiction la ba pare nga ñëw wax ci salaire enseignant yi misérable réew moo xam ni mi yow moomu di wax monsieur le ministre sa salaire boo moytul mi ngi ci 4 wala 5 millions ñaata enseignant kon la ñu boole seen salaire fay la dangaa def lu gën lu enseignant yi di def dangaa ëpp valeur enseignant yi ci réew mi kon wax ji foofu ngeen ko waroon a jëmale bu ma ciy wax sax damay loolu ñuy wax blasé je suis dégoûté par ce pays là am ngeen ci seetlu xëy na am ngeen ci seetlu yéen ñi may seetaan te tàmm maa gis vidéo yi sori na amuma envie pourtant yu bare yu ngeen ni yu ma mën a wax waaye maa ngi ci sama bopp man tam parce que nag sama vacances yi ma am nga xam ni daanaka fukki fan a ci des dama am yeneen yu ma tal ci wàllu jaamu yàlla toppatoo samay njaboot ak doxu bokk ak yeneen mais damay sacrifier ko ci ay ñoo xam ne ñi réew moo xam ne mi kenn xamul lii réew mi nuróol kenn xamu ko Amazonie yéen a ngi koy seetaan ñi am bouquet bi foofu ñuy wax Nat Geo Wild National Geographic muy wone ay rabu àll ak comportement ba ñuy comporté woo ci seen biir gaynde yeeg segg yeeg kéwél yeeg mbëtt yeeg jaan yeeg yeew yu mag yeeg noonu ñuy dunde ci seen cadre nañuy lekkantee nañuy moddantee nañuy fàddantee loolu lépp mi ngi ñu koy won Sénégal noonu la ñuy dunde fi ñu toll exactement comme Nat Geo Wild ndax nag lu bon suñu borom nee na balhum adallu ñoo yées nee rabu àll yi di dunde instinct la ñu am bés bu nekk seen ci même vidéo yooyu benn nag xeeti nag la buffle gaynde gi fàdd ko daaneel ko commencé ko fitnaal mu yuuxu jooy mbokk ya bi mu leen di dàq mbokk yi dañoo tasaaroo bi ñu tasaaroo dem ba fële ñu taxaw mbokk ma yuuxu di woote ndimbal ñu wàññeeku ndeysaan daal di dikkaat di randu si di jege si ba yàgg ñu jekki-jekki song gaynde ga bi ñu tuddee le roi de la savane gaynde ku ne xam ne kàttanam ak soxoram waaye ñu xam ne bu ñu dajaloo ñoom di mbooloo li ñu bëgg mën nañ ko am ñu daal di kii mbëkk ka ca des daal di mbëkk ñu commencé gaynde ga daw am na ci gaynde goog dañ ko dóor moom ba rey ko mbëkk ko ba jam ko ci butit ya ay rabu àll dong ñooy comporté wu noonu di rawale seen bakkan di rawale seen bakkanu xeet ak askan biiful yooyu def nañ ko gunu yi def nañ ko ci vidéo yaa ngi nii ci internet gis nga sax rabu àll yi faf yu féroce yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay prédateur ñooñu gis naa ci boo xam ne bii ma ngay défendre as mbëy su ndaw bañ yeneen rabu àll yi lekk ko façon image bu daw yaram bu ne nga ciy gis ñun ñu dem ba ñooñu tane ñu amatul yërmande empathie maanaam nit am bànneex nga bokk ak moom wala am naqar nga bokk ak moom amatul respect amatul considération amul xorma réew mi noonu la mel ngay rey nit ba cëg daggate ko fees ko jam nit bojj ko
kooku mooy physiquement. Moralement nag moom waxuma la ak psychologiquement. jàpp nit teg ko loo xam ne lii addinaam day yàqu faw gis naa ci benn jigéen joo xam ne nee na day tekki ay jaarooy xale ci mbedd mi. li mu def ñaaw na, foo takk ñaawaay ga. jaadoo dina, jekka dina, yiwa dina. te buñ ko jàppoon ci réew mu lislaam nekk danañ ko teg li lislaam santaane ci loolu. waaye li ma jàpp nag mooy bañ ko gisee ba xam ne mën nañu gis kanamam, nañ ko def enquête yóbbu police mu dem saytu ko. ñu fexe ba jàpp ko, li nga xam ne moom la yoon santaane ci moom ñu teg ko. waaye nga jël photoom ne ko watt teg ndax condition ya tax muy def loolu. mën na am na ci loo xam ne du tey fàttaliku naa ca Ndar amoon na koo xam ne kilifa gu mag la, jabaram paas dépense ak oto koy indi ak chauffeur. bu duggee ci biir marché bi balaa génn sàcc dara def ci pañeem. kon xam nga kooku tayu ko, te dépense bu mag chauffeur a koy dawal indi ko, mu dugg ba pare sàcc lu amul benn valeur. kooku mën na nekk cas boobu. mën na nekk beneen cas, mën na nekk cas social boo xam ne bii wallahi jéemuma koo laayil dara. waaye xool leen ngeen jël photo ndaw soosu teg ko ci internet fii ba àddina di tukki, moom ay doomam, ay sëtam, ay sëtaatam yàqu nañu te dootuñu baax, te xamuleen la nekk ca ginnaaw. nga xam ne mënoon ngeen a jël dossier bi ngeen gisee vidéo yi ngeen denc ko yóbbu jox police jël ko, ñu enquête ko. ndax réew mi ku photo bu mel noonu leere noonu mënu fee rëcc, ndax police bi am nañuy moyen. ñu topp ko ba jàpp ko yóbbu ko ci yoon daan ko lim ko war a daan ci kaw sutura. nga xam ni amatul empathie, nit ñi amatuñu yëgukaay, di foqati alalu jàmbur yi. ni gaynde di def di fàdd ci biir savane bi moom la ñuy defante fii. di ŋaññante, di xasante, di tuumaalante, di worante. ngay gis baay jël yóbbu doomam tribunal, nga gis doom yóbbu baayam tribunal, wala ñoom ñaar ñu demandoo ca tribunal fii ci Sénégal gii. iñaanante, soxorante. loolu mooy règle bi. exception yi moo lay jaaxal. règle bi loolu la, te loolu moo waroon doon exception. arrogance, ingratitude, koo ci lebal lu baax mu fay la lu bon. say xarit yu démb nga fàtte leen, laf leen fële. boo xawee am tuuti ndombo tànk wala nga am tuuti koom, ñooñu moom bokkatuñu. waxatuma la ak say mbokk nag yi nga xam ne ñoom nga bokkal. nga bëgg ñu lay jaamu, di la cogg, di la raay, di la wax lu la neex. bu ñu ñëwee sa buntu kër gardien ba di leen këll-këllee. lii lan la mi réew. la ma leen doon wax rek, yeewoo fi wóorul, yeewoo fi wóoratul. danañ ci waslu àq nag di jéem. xam naa ne diñu ko mën niñ ko daan defee, parce que dara safatuma ci. ay la yëwan nag su ma leen waxee dëgg rek, man dara safatuma ci. amatuma ci boobu himma, amatuma ci boobu kattan googu njàmbaar, parce que tu es dégoûté. 1500 1600 vidéos. amul lu ñu waxul ci réew mi ci wàllu jikkoog, ci diineeg, ci aada jeeg, ci valeur yeeg, ci anti valeur yeeg lépp. te bés boo xëyee suba mu gën a yées. maa ngi soog a gëm wax ja waxkat ba waxoo de dafa mel ne boroom gaal gi moo bëgg gaal gi suux. maa ngi koy soog a comprendre ba ma ko déggee coojo jamono nag comprendre ma ko woon yàgg na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.